xarit awwal bi tawaxal yalla ci cheikh salim mbakk ji de ko señ bi di seen mag di seen mbokk ñëwoon ci dëkk bi jàllu ci fa xool ci liggéey bi liggéey bi nag macha allah boo gis xam ne béton dugg na ci waaye nag kuy liggéeyal yàlla moo war a gën a rafet war a gën a dëgër sa kër ngay defar kon sëñ bi daal leneen moom fàtte na leen gërëm na leen te xam ngeen ne jàkka moom yàlla ko moom dangeen masaajati di leer te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne taxab tabax nga benn néeg yàlla fi ci àdduna dañ la tabaxal àjjana yu bare bari kon nag yàlla na suñu borom def àjjana ci liggéey bi mu bari lool ba ku bokk sañ baare rek yàlla yàlla jox na sant nañ te sant njabootu sëñ Baare gi di sant njaboot taalibu sëñ Baare yi ndax kat sëñ Baare dafa dond alxuraani kër kon nag ku soq ko sëñ Baare la war a ñor ci àdduna mooy diine te diine moom mi ngi commencé nag ci alxuraan ak jàpp kon lii day sas woo xam ne nii wunu waroon ñu bëggul woon ci njaboot sëñ Touba nekkul ay jullit rek sax daf noo war waaye nag bu nu yàlla boolewaate ci njaboot sëñ Touba beneen waree dafa nuy daf nuy waraat suñ ko ndax sëñ Touba dafa nekk koo xam ne moo doon yonent bi salaahu alayhi wa sallam di beeselaat ak beeselaat sa amu ci ndax islaam moom benn la. Benn la waaye yëpp yonent bi ak yàlla tëgg nañ ko ba pare waaye nag dara dana nekk ba mu yàgg mu dem ba rab nit ñëw defaraat ko ba nit ñi xaymewaat ko bañ mën caa duggaat sëñ Touba kon mission am loolu la woon ñëw ndax boo xoolee sëñ Touba xëy na boo ko jàngee histoire diine gannaaw xulafaay rachidoo na ba léegi lu bare bari histoire dafa bari ay rëq-rëq yoo xam ni boo xoolee sax da ngay dem ba dutoo xëy mbis la ñoo xam ne ay julli leen ci xeexoo nañ lu lañu def ko ngir bëgg a jël pouvoir ak liggéey bëgg a jiite. Dëgg la sëñ Touba nag bi mu ñëwee moom daa jël tànkam teg ko ci tànk sallallahu alayhi wa sallam wax dégg naa benn professeur boo xam ni da doon def benn thèse ci l'islam mu def recherche yu bare mais moom nee na moom murit mais xool naa ne authenticité l'islam te sallallahu alayhi wa sallam nee na sëriñ Touba la gis ci ñu étudié yëpp ne moom moo ko yoraat kon gannaaw yonent bi te yonent bi nee na ba sëriñ Touba gis fuy authenticité sallallahu alayhi wa sallam kon nag bu yàlla defee ñu bokk ci njabootu sëriñ Touba googu kon lii di ko def di ko def mooy mun a war ay wane yoon yor nag ñaan yàlla rek yàlla àggal ko jàmm di sant sëñ Saliou nit seen xalifa nit bu baax maanaam ñu du ñu bett ci moom dëgg la nit la koo xam ne nii moom nag jekk nii la ma sa mel diine moo ko intéressé ak mbokk yi loolu moom dama koy faral di ko séeréer tout temps bu baax ñu ñaan yàlla yàlla ko yàlla bàyyi yàlla bàyyi leen jërëjëf Mbacke pour ma kàddu gàtt lay doon rek delloo sant ak njukkal ci jéego yu tedd yu mag yi nga xam ne suñu mag yu baax yi def na ko ànd ak suñu mag yu baax yi mu àndal mu suñu jeex mi wax léegi suñ si dab gas mi ak seen nag waaye sëñ bi da nga fekk sëñ Saliou sax génn ndax daa dem soowu ci am njaal waaye yëgg nañ ko léegi mi ngi sant bu baax a baax ci teg nga teg say tànk fii mu gën a rafet njort ne incha allah liggéey bi dana àgg ndax dañ laa xam bu baax a baax baax nga doon sëriñ Baara ci côté yëpp nag loolu moom Sénégal gépp seer nañ ko ñu ngi bég lool ci dikk gii dikk bi dikk gi mel na ne sa wajuru sellu si Abdoulaye Baara moo ñëw te fii pencum sëñ Baara la fii sëñ Khadim bi fi nekk ñëpp xam nañu gannaaw sëñ Modou Baara sëñ Abdoulaye Baara bokk dëgër la gàmm gam daan def daan ko def di ko daa mujj sëñ Abdoulaye ne ko Khadim mën ngaa yem keweer bëgg de ñëpp di la fekk diggante sëñ Abdoulaye Baara yaakaar naa li yéeme na yéeme koo xam ne ak doon sax ci mag rakkese waaye daanaka da ko defoon doomam samp ko defee ko léppam kon bu ñëwee ba tey su mujjumaa ji nga ñëw ànd ak sa rakk yu baax yi loolu sant nañ ci wér war na fañ nekk day bég nañ lool di ñaan yàlla nga gën a ñaan sëñ Saliou Mbacke ni ko sëñ si waxee léegi mu yàgg loolu tamit àggale yéene bi yéen ñëpp ngeen fekk ko ci Mbacke sëñ Baara ñu ñëpp ñu fekk amin